أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن عبد الله وخديم رسوله رضا يشمل أهله من الآل والأحباء. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci guddi gu tedd gi, béréb bu tedd bi ñuy dundal guddik sangu bindéef yi ci ndigalul kilifa yi. di ziyaare bu baax Mawlana Cheikh Mouhamadul Muntaqa, ñaan sunu boroom sàmm ko, dëgëral ko. di siyaare mbooleem fu ab jullit nekk di béggee fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. yërmaande yàlla jooju, xéewalu yàlla googu, nit ku mat kooku yàlla feeñaloon tem daje woon ak guddi gi ñuy màggal. nii ko sëriñ Muntaqa waxe léegi, kilifa yi ñoo sàkku ñu waxtaan ci ab tomb ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. tànn nag yonent bi alayhi salaam ci biir këram, ci biir njabootam. mooy ni mu ko waxee tomb boo xam ne war naa soxal ku ne, ndax benn ngay jaboot mbaa ngay njaboot, te ñun ñëpp yonent bi alayhi salaam mooy sunu royuwaay. yonent boobu nga xam ne yàllaa ko tànn bind ko ci mat, def ko muy royuwaayu ñëpp. mooy nit ku sotti koo xam ne nu nit war a mel na ni moom la sëriñ bi junju ca muqaddamatul amda di wax ne huwa naasu yi daje ci mi baax yépp daje na ci jëmmam ja, yi tasaaroo ci yu baax yi moom dajale na ko. mooy nit ku sotti ku mat lim doon. waaye mooy al mizaan, mooy royuwaay bi. ci moom la ñuy nattee baaxu ku ne. ku ko gën a jege ci mbaax gën na. kenn nag du àgg ci moom, kenn du ko dab. waaye noo ko gën a jege rek rawe ko ñeneen, waaye noo ko gën a sori yéese ko. mooy huwa naasu wal mizaan, mooy nit ku sotti, waaye mooy nattukaay bi ñuy natt nit ñi kenn ku ne sab dayo. yonent boobu yàlla tànn matal ko, daf ko muy royuwaay ci lépp la. kon royuwaay la ci biir këram, waaye royuwaay la ci ni mu doon dundee ci biir njabootam. kon jullit ñi war di ko fàttaliku saa su ne, xam ne am nañ seen royukaay bu leen yàlla tànnal muy ki gën. kon teg ko ci suñu kanam, lépp lu ñuy def ñu dellu ci moom. loolu la fi ñu baax ñi ko wutu ñëpp nekke woon, di ñu jegeel ak dundam bañ man koo xam ci seeni jëf ak seeni jëflante. yonent boobu nga xam ne ku waxtaanee yonent ci biir këram ak ni mu doon dund ci njabootam, da nga waxtaane jëmmam ju tedd ja. yàlla tànn ko mu ràññi koo ci yu bari, ya ca gën a fés mooy mat. doon nit ku mat, ku sotti, ku ko gis xam ne nit ku nitee ngi nii, ku yiw a ngi nii, ku baax a ngi nii, ku yéwén a ngi nii, ku bàyyi xel ñépp a ngi nii. jëmm ja, set ga, yiw ga, xay ga, waaye xàmmee ga, lépp royuwaay la ci. kon suñ koy waxtaane faw ñu tudd yooyu nga xam ne amu ci woon moroom. day jëmmal rek li sëriñ bi waxoon ci moom ne wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahra wal mithlu qattu lam yura
wala yura fi sichiemi moo gën a mat ci mbindeefi yàlla yi yàlla bind moo ci gën a mat ci bind ak ci jikko nee na am kemam feeñutoon ci ñëwee ñi ko jiitu woon amu ca ku mel ne moom ñi ñëw ginnaawam it ku mel ne moom du ca waaye nag ku ko gën a jege say morom rek gën leen lu toll ne noo ko gën a jege da nga leen ko gënee nit yi kooku da ko ñoroon ndax ku waxtaane ñu des la waxtaane doon jëm doonoon nit ba buy dund ci biir këram ànd ak nubuwa ji ak cër bi ku yàlla jox bàyyi nit la woon na ku bàyyi xel nit gi ci am colam ci ak yiwam ci ni muy defaroo ni muy jëflanteeg nit ñi ni muy bàyyee xel nit waaye ràññi ko lool ci woyof ak cër bu réy bi mu am koo xam ne yàlla day wàcc di yebal ndaw di wax ak moom muy dégg di wax jàmm naa leen seen borom nee na tamit lu wér waaye boo ko fekkee ci biir këram fekk ko ci njabootam da ngay defee ne kenn la ci nit ñi rek sallallahu alayhi wa sallam woyof ku mat sëkk goo xam ne li koy jëmmal mooy kër gi ñuy wax naa ne Muhammad alayhi salaam biir këram boo koy dégg da ngay jàpp ne ay château la dëkke woon ndax yonentub yàlla ñëpp di daw wut si ci moom ku jàq daw wut si ci moom da ngay séenu mu dëkk ci kër goo xam ne kër gu rëy la ay néeg yu rëy fa ne ay bagages yu bari waaye yonent bi alayhi salaam mbokk yi buñ la waxee kër gi mu dëkkee woon loolu mooy dayob tawaadoo tabax yoo xam ne ndon lañu jël raaxe ko ban xadde ko am ndon néeg yu mel noonu ci la dëkkoon yoo xam ne ëppul ñeenti mètre lal boo xam ne it gong lay doon ñu rabbe ko ndon pajaas boo xam ne aw der wuñ def ca biir xañ ci ron pajaas yooyu jëloon tëdd benn gis Seydina Omar fekk na ko mu tëdd ci ak basang ndeysaan jeexee ci basang gi feeñ ci yaram wi Omar daa jooy mu ne ko looy jooy Omar mu ne ko damaa xam ne nii nga tëdd ci basang sa yaram wii di jeexital ca Kisra Qaysar ña ngay lemu ci xariir ak suwaa te li la yàlla tànne mu ne ko nañ jël àdduna ñun ñu jël àllaaxira Omar moo tànnloon nañ ko nekk buur ab yonent wala nekk ab jaam nekk yonent mu ne naa doon jaam nekk yonent kon moo tànnoon dund ko doonutoon ne dafa ñàkk ba jéggi dayoo waaye dafa nekkoon zaahid kon woyof di jàngale ci loolu it ne kenn ku ne fa ngay dëkk bu mënee suturaal nit ci tàngoor akub sedd rek ak taw rek jàppal ne baax na ngir jullit ndax yonent alayhi salaam fa mu dëkkoon fu mel noonu la as néeg la woon soo xam ne Xasanul Basri yi nee na ci jamonoy Seydina Usmaan dugg naa ci néegi yonent bi soxnaam yi bu ma tàllalee sama loxo jot xadd bi nee na bu tàllalee loxoom day jot xadd bi nga xam ne ko néeg bu suufee bu jege suuf ci jasiira nga xam ne ni mu tànge woon fu mel noonu la dëkkoon di tëdd ci lal boo xam ne lalu gong la boo xam ne pajaas bu ñooxee xañ ci ron la léeg-léeg mu tëdd ci basang léeg-léeg mu tëdd ci suuf ndeysaan woyof boobu la tàmbalee ànd ak njabootam di dund loolu waaye bokk na ci woyofam googu itam ku ko fekk ci biir këram fekk fa nit ku simple koo xam ne buy toog li ëpp ci suuf lay toog bu dikkee ci jataay fekk nit ñi toog du jéggat ngir ne maay kilifa gi ci kanam laa jëm fu mu njëkk a jot rek kaana yajlisu xaytu yantahi bihi al majlis fu mu njëkk a jot rek jataay bi am fa lay toog te mooy kilifa gi moom la ñëpp yi déglu bu am aw ñam teewee ba muy jëfandiku day sukk bëti wowum ci suuf lem ay tànkam du sóonu du lekk du tëdd di lekk du lekkeb càmmooñ waaye lekkin wu yiw suy jëfandiku lu wadd ci ñam wi mu far ko seex di wax ne dee leen for lii ndax kenn ci yéen xamul barkeb ñawi fan la ci nekk ndax fepp yi ci suuf mën naa am ci la barke bi nekk bu ñu foree lekk bu jot ci barke bi bokk na ci woyofam ndab lu mosaan taaj ci këram du lekk moom dong faw day ànd ak mbooloo yu bokk di lekk
wax nañ ne amoon na këll bu mag boo xam ne moo ko moomoon bu tudd alxarra ñu ma sànn xëy ba julli soo ba noppi ba mu xaw a naaj nee na këll bi ñeenti nit ñoo koy jàppoo ndax réyaay ñu def ci li ñuy wax fariid nga xam ne yàpp soosu ndawal lay doon ñu wal mburu mu wow suy ko ci saxaaba yi wër ko day daal di doon kenn ci ñoom bañ defee loolu daa ñëw sukk bëti woo moom nii benn arab yi bu nekk ci mbooloo mi ne waaw bii toggin nag jàpp na yonent bi salaam daal ni mu màgge di toggin wi daal jaaxal na ko yonent bi salaam ne ko man ab jaam laa bu yàlla teral waaye du ma mutakabbir du ma jabbaarun anid nga xam ne da nga seetlu ci bu nekk ki ñi bokk ak moom saa bu xéew lu jotee ñi ne ku fi teew rek bokk ak moom arab bi xamul yonent bi waaye day ñëw fekk jotaay ba tax gis ni mu toogee jaaxal ko mu naan waaw ñu toogit nag yonent bi yàlla ñu toogee nii mu ne ko man ab jaamu bi yàlla la boo xam ne yàlla ma teral waaye duma jabbaarun anid yiw lool ci jëfandiku wax nañ ne buy lekk ñetti baaraam lay jëfandikoo te bu noppee day martu balaa fonk loxoom wax nañ ne aw ñamit bu jeexee fonkoon na lool la ca mujj ñitt bool ba mu set ba lenn luy nuru yàq aw des wu ñuy tuur wala du yàq bu ci nekk mu door a jóg fu dara taqit mu for ko loolu ku waxtaane ak dundam ci biir këram da nga waxtaane loolu door a ñëw nag ci ni mu daan jaxasoo ak waa këram ay soxnaam ay doomam ay surgaam lépp royukaay la ci boo xam ne ku ne ci noonu war na koo bàyyi xel waaye jël ca ay bind ndax lépp ay bind yu am solo la yoo xam ne daa mat a tay bokk na ci loolu moo wax léegi du beru du lekk moo ak njabootam ak gone yi ñoo lay bokkal Umar ibn Abi Salama nee na gone gu ndaw la woon nekk ci kër yonent bi alayhi salaam su ma saana bokk moom ne dama daan def sama loxo daal ci biir ndab rek lu ma xemem rek jëli mu jàngal ma ne ma booy xew looti na nga tudd yàlla te lekk ci sa ndeyjoor te yem ci sa kanam nee na lii yonent salaam ba xale bu ndaw laa moo ma ko jàngal ca laa doxee mu nekk sama aada ci bu may jëfandiku ndeyjoor lay lekke sama kanam laay yem bala maa tàmbuli danaa wax bismillah waaye daan na waxit ne aw ñam bu taajee sa ngóor sa surga bu defaree aw ñam andil la ko bokkal ak moom bu ngant amee ba mun a bokk ak moom tibbal may ko ci ndax moo la ci sonnal wuutu la ca tàngoor wa ak coono ba kon bu la ko joxee na nga ko teral kon daan bokk ak njabootam yi nga xam ne moo leen yilif ñu nekk ay surgaam la ci biir këram suñ defaree ñu andi ko mun la bokk toogal ñu bokk lekk waaye nag di la jubbanti loo ca def noo wërta defe di ko mu terale ko ba nga doxe ca tàmm ak yiw woyof lool buñ la waxoon ay bagages yi këram li ma wax léegi ne buñ la wax booy jenaar yonent bi da ngay jàpp ne ku dëkk waay yu rëy la waaye da ngay jàpp ne këram ay bagages yu dul jeex ñoo ko nekk waaye dañ naan la benn kopp boo xam ne dénk la woon ci la daan naan lépp ndox ak lem ak lépp lu muy naan benn kopp la amoon boo xam ne buy naan ci la koy naanee am benn satala bu muy jàppee am lenn ndab lu xànjar lu muy sangoo am benn pot boo xam ne ab seetu la ci doon def akub jartu ndax ku fonkoon seetu la fonkoon jartu saa yu defaru wa day peñe kawaram defar ab sikki ma ba mu jekk door a génn waaye amoon na pot boo xam ne tusngal moo ci nekkoon ci lay tusngal bët yi ndax dafa baax ci biir giram ak benn dafa kaayu gëtt ndax ku fonkoon gëtt la ku bëggoon gëtt la ndax yàlla dafa teey bëgg lu teey ak benn mudd ak benn saa mën nañu wax ne baga boo dëggoon ci dëgg yonent bi la fa nekk ci ay bagage mooy yii ci koo xam ne mooy sangu bindee fii ñëpp mooy seen kilifa
waaye ci biir këram ku waxtaane yonent bi wax jaamu yàlla boo xam ne dafa fonk lool jaamu yàlla ci biir kër gi di bàyyi xel yàlla su nekkee ci biir kër gi nekk ak njaboot gi fu mu dégg ak noddu bàyyi na lu mu jàpp dem jàpp daal di julli rakkaa yi mu war a jiital daal di génn dem jàkka ji julli farata dellusiwaat ci kër gi julli toftali ci war a topp farata ci jàkka ji rek la ko doon jullee waaye naafila yi moom ci biir këram la ko doon jullee yemu ca di naafila bu guddee bu ramadan dikkee fukki fan yu mujj yi du yem ci boppam ay day yeewaa këram ñu ànd ak ñoom di naafila bu tëddee ci këram ba guddi mu yeewu jóg jàpp taxaw dee lañ borom soxna Aïcha nee na fekk dañ doon wax ñu doon nettali ne kuy julli jigéen jaar ci sa kanam julli ga yàqu na soxna Aïcha lam ko doon weddee nee na daanaa tëdd ci kanam yonent bi mel nem néew muy julli guddi ma ne ci kanamam moom muy naafila nga xam day tëdd ba guddi mu jóg jàpp julli lu ko soob bàyyi xel yàlla boromam ci biir këram kon jaamum yàlla la boo xam ne bu nekk ci biir këram it du fàtte yàlla benn yoon waaye ku tudd yonent bi alayhi salaam ci biir këram tudd borom kër bu baax bu yiw bu bëgg waa këram bu maanu ci diggante waa këram buy diisoo ñoom bu mën a sàmm kóllëre ku mën a kaf waaye dëgg rek lay wax aswad nee na mas na maa laaj soxna Aïcha ne ko waaw yonent bi alayhi salaam nu mu daan mel bu nekkee ci biir këram mu ne xanaa di liggéeyal waa këram nee na ku mu gis ngay def dara mu ñëw jàppale la booy raxas booy yëkkat dara mu ñëw xaar ma jàppale la moom daal du toog jàpp njàmburam saa bu diggee ci kër gi daal lu waa kër gi nekk mu nekk ci ak ñoom waaye nee na saa bu déggee ak nodd nag lépp lu mu jàppoon bàyyi ko jàpp daal di wuy ji woote bi yàlla mas nañ koo laajit ne ko waaw yonent ay salaam nu mu doon def ci këram mu ne xanaa di ñëw ay mbubam baw daalam daggee mu defaraat ko di def li góor ñi def seen kër bu dëggee ci kër gi daal day mel ne nekkatut ab yonent waaye góor ci biir këram la taxawaayu góor ci biir këram lay taxaw laaj nañ ko it nu mu doon def ci biir këram ci beneen laaj mu ne ah mbindeef la woon ne mbindeef yi bu ay yéreem tilimee wala bu taq moo koy defaral boppam bu soxlaa soow mooy dem ratt am xaram waaye mooy liggéeyal boppam it bu amee soxla day jóg liggéey bi biir kër gi nga xam ne kon woyof jàggoon na ci ñene ci kër gi kum ci woo nga daw ñëw waaye day jóg di liggéeyal boppam loolu roy waaye la ci ne borom kër ci kër du ne rek maa yilif nit ñi lépp lu may def damay toog fi ma toog ñëpp di ma ko defal sang bu bindee fii danaa ànd ak waa këram luñ nekk mu nekk ca sallallahu alayhi wa sallam waaye fonk waa kër gi fonk leen soxna Aïcha nee na daawul gënale su xëyee dana wër gu soxna yépp nuyu leen ba àgg fi mu ayee mu door a toog foofu am nañu daa ko ci suba gi am nañu ne ngoon gi daan na ko def wër ñëpp nuyu leen laaj seen jàmm yaram bu àggee nag ci ayee mu fanaan foofu ndax xam ngeen ne yonent alayhi salaam amutoon néegu boppam amoon na rek benn néeg bu ñuy wax mashruba bu ne woon ci kaw Mustafa nekk weer boo xam ne booba jafe-jafe ci am digg ma waa këram fekk yi ab tànkam di metti mu dem lëlu fa weer ba Seydina Omar fekk ko fa waaye bu dul loolu ku ayee ci waa kër gi rek foofa lay nekk ku dëkk ci saxaaba yi xam ko fekk waaye rek su xëyee dana wër kër gépp nuyu leen ndax xam ne yonent alayhi salaam ni mu defaree woon këram soxna su ne da nga am xujura bi néeg la say wanag say waañ yëpp a nga fa waaye nag dañoo taqaloo waaye kenn ku ne sa lépp ku aye foofa lay nekk bu ay ga jeexee mu jàll fi des waaye du tee nag su xëyee moom wala ci ngoon gi dana wër ñëpp nuyu leen jàmm safoonte ñoom xam lu fa xew ku rafet jikko la woon ku rafet jikko la woon mën a jaxasoog waa këram di kaf ak ñoom di foog ñoom soxna Aïcha nee na benn bis nee na ko kaa ñu rawante nee na booba xale la nee na ñu rawante ma raw mu ne ceel ñu dema dem ba jëmmi jamono nee na ma xaw a jël poids mu ne ma kaa ñu rawante nee na ma raw ko mu rawante raw ma moom daal di ree daal ne ma haasihi bi tënk yaa ngi fàttali ko ba ma see rawante nga raw ma léegi fayu naa xool leen mbokk yi sangu bindee fii alayhi salaam
di dox doxin wu mel noonu. waaye ci biir këram it di saafoonteeg waa këram mel ni kenn ci ñoom. soxna Aysa nee na mas na maa togg lu mel ni ab supp andil ko yonent bi alayhi salaam fekk soxna Sawda nekk nee na ma ne Sawda da nga lekk rek mu ne ma lekkuma ma ne ko da nga lekk nee na mu ne ma lekkuma ma ne ko boo lekkul dinaa la taqal nee na ma tibb ci soos bi taf ko ci xar kanam yonent bi daal di ree téye loxoom daan na ko fayul nee na Sawda tibb ci soos bi xëpp sama xanam way tam nee na mu taxaw di ree. mbokk yi xool leen sangu bindee fii waa këram di doxale noonu mu toog di leen seetaan di ko mottali ay ree loolu mooy jikko ju mat, jikko ju rëy, jikko ju kawe. nee na fekk na bis Aysa ku nekk soxna Aysa muy foofu ndax xam nañ ne bi ko yóbbu ay salaam jël gone la nee na mu yor ay fowukaayam nee na ma ne ko lii lu mu doon mu ne ma ñii de samay doom lañ xam naa yor ay doom yu sagaram ak yëf yi fan nee na ma ne ko lii ci digg bi lu mu doon mu ne ma lii aw fas la ma ne ko li ci kaw fas mu ne ma ay laaf ma ne ko nee na yóbbu ay salaam ne ko aw fas war mi laaf mu ne ko dégguñu ne yonent yàlla Suleymaan amoon na fas boo xam ne dañu am ay laaf nee na yóbbu salaam daal di ree ba bëjee feeñ kon di romb njabootam di leen bàyyi xel ci lañ nekk waaye lu mu dégg ci kër gi ci lëj-lëj mu taxaw la jënd benn bi soxna Safi yonent bi fekk na ko muy jooy mu ne ko looy jooy gis nga du romb kenn ci waa kër gi nga ne ci mbir ti bàyyiwut xel li nga nekk mu ne ko looy jooy mu ne ko Xafsa nee na man sama baay ab yahuud la damaa xas mu ne ko accam yow xanaa xamoo ne Haaruna ak Muusa ñooy sa baay yow ab yonent mooy sa baay ab yonent mooy sa am ab yonent moo la yor ban ndam la kenn mën a ndamoo ci sa kaw lu weesu daa di ree daan ne Xafsa ittaqillaa yow itam bàyyi la yow li kenn ko noonu la doon réglé biir këram lay xew ci biir njaboot gi ci yu sew lu ci nekk dana ko réglé ci dëgg waaye dana ko réglé ci dal waaye dana ko réglé ci maandu. waaye bokk ci loo xam ne it ak matam loo ko mën a def lu mu rëy rëy du gis boppam. mbokk yi am na ci ñun loo xam ne bu la ko nit defoon ca ngay doxi ba ko bu faw andil nañ ko soxna sallallahu alayhi wa sallam mu wéet ak moom tàllal loxoom jëme ko soxna si ne ko a'uuzu billahi minka daa ree maa ngi ñaan yàlla musal ma ci yow daa ree ne ko yaa ngi ñaan mucc ci koo xam ne ci moom la ñëpp di mucce daal di génn ne nañ ko jox yóbbal ay yére te bàyyi ko mu dem sallallahu alayhi wa sallam merut ñaxtuwut waxu ko lu ñaaw ginnaaw jubu ko rek la ko bàyyi mu dem donte am na ñu wax ne soxna sa loola waa kër gi ko tegaloon pexew dañ ko ne yonent daa bëgg baat boobu dañ ne bi ko joxee yonent dañ ko taaru lool waa kër gi nag xaw a am lii dal jigéen dal ko ñu ne nañ ko fexeel daan na ko daal bu duggee wéete yow rek ne ko a'uuzu billaahi minka baat bu ko neexal am na ñu wax ne loolu la wax nga xam ne kon pexe yàgg naa am ci kër yi waaye yonent bi islaam doon bu mat ci nu muy jëflanteeg jigéen ñi ci loolu. waaye àggoon na ci soxna Aysa nee na benn bis bi salaam xaw na ma tungoom ma ne ci ginnaawam sama lex ma teg ko ci lexam di seetaan waa Xabasha ñuy foofu ci biir jàkk ji ba doyal mu door dëpp ànd ak moom nu mel noonu la doon dundeek waa këram yépp. benn bisit soxna Aysa toog na ne ci këram yonent bi aye foofa seneen soxna defar ndam aw ñam ne ca ne ko jox ko as ngóoram ne ko yital ma ko yonent bi xam nga rek jigéen ñi yàgg nañu def yëf yow aye woo ku baax ci aye feneen nga togg aw ñam di ko yit bi soxna Aysa gisee ndaw li mu dugg rek mu kar ko fël loxo ba ndab la këpp daal di xar ñamatuur waaye yonent bi alayhi salaam ca mat ga daa jóg daan ne saxaaba yi toogoon seen yaay yi daa féer de daa dajale xarit ya dajale waat ñam wa
daal di ne soxna Aysa dama indi bool mu indi bool bu baax mu jox ko xaadim ne ko yit ko sama jan daal ne Aysa yaa yàq boolu jàmbur kon téyel bool bu yàqu bi sallallahu alayhi wa sallam yuuxuwut waxut lu ñaaw dóorut waaye yéwé na lépp ci maam yi noonu la doon dund ci biir kër kon ñu xame ci ne nekk lii xew ci kër yëpp mi ngi doon xew ci kër ku baax waaye ak matam ak niteem ak yiwam ak maandoom moo tax dara daw jëm ko kon war nañ koo roy ci melokaan wu tedd woowu soxna Aysa ba tey nee na ci mën a sàmm yuntu kóllëre xam nga soxna Xadija la njëkk a yor yoraatul keneen ba ni mu génnee at waaye mu fonk kóllëre googu ba soxna Aysa di wax ne ni ma fiiree Xadija musuma koo fiiree jigéen te musuma koo gis waaye damay dégg rek léeg-léeg yéen islam di ko tudd rek hey Xadija nee na benn bis ma ne ko waaw xanaa Xadija moom dong la yàlla bind ci jigéen mu ne ma Xadija de moom bokkoon na ci meloom nangam ak nangam wax yu bari yu baax daan na ko te moom it laa amale doom na ko àgg na ci léeg-léeg mu rey ab gàtt dagg ci ndawal ga daan ne yital ma ko xarit ci Xadija yi nekk ci koñ bi Xadija faatu na lu yàgg saa bu soppee cinam ne nañ tibbal xarit ci Xadija yi kon di sàmm kóllëre rek amoon ak moom sallallahu alayhi wa sallam waaye doon koo xam ne it ku mën a bàyyi xel ak njabootam la ku mën a wormal nit la ab yonent la ne ci kaw ñëpp waaye day bàyyi xel ñëpp soxna Aysa ba tey nee na benn bis mu aye mu nekk yonent islam ci néeg bi yonent bàyyi ba guddi gi sori mu jóg ndànk mel ni daal ku bañ yëg ko daal di jël ay dàllam génn soxna Aysa jàpp na yonent islam daa am fu mu jëm nee na mu daal di jóg topp muy dox ba dugg ci bàq wala xat dugg ci armée nee na ma dégg mu tàll loxo yi di ñaan ba mu dëppee nag nee na ma gaaw jiitu daal di ñëw tëdd di xëxat bi ay salaam ak seen nag waaw xëxat yi nag mu ne ko du dara mu ne ko am na la xew da nga ma wax lu mu doon waaye yàlla wax ma ko mu daa koy nett ne ko damaa gis nga jóg ma jàpp ne da nga jëm feneen nit nag lu mu nëbb yàlla dana ko xam mu ne ko da ngaa jàpp ne yàlla ko yonentam danañ jeng ne ko Jibril moo ñëw ne ma sa borom nee na nga dem ci armeel yi jéggulul way faatu te bëgguma woon di la yee bëgguma it nga yëg ne génn naa wàcc la fi ngay wéet moo tax ma jóg ndànk bañ yow mbokk yi xool leen jikko ci kawe jooju tëdd ci néeg ak sa soxna di jóg ngir aajo waaye bëggoo sax di yàq ay nelawam da ngay jóg ndànk ubbi buntu ndànk delloo ko ndànk dem ndànk loolu moo doon jikkoom sallallahu alayhi wa sallam di royukaay bu mag a mag kon loolu it ñu mat ko jàng ci moom waaye soxna Aysa nee na yonent bi ci biir këram mësta dóor nit du soxna du ab surga du gone mësta dóor kenn xanaa jihaat bu ñu jihaat yoonu yàlla daal nee na it luñ ko mën a wax ak luñ ko mën a def buñ xottiwul war ma yàlla yonent ay sal day waaye du wax bu jàmm aw ñamit musu koo saboote nee na saa buñ ko indilee ñam su bëggee xéewlu su soxlawut ne baax na waaye du ko sikkal du ne wex na du ne wow na du ne nangal bu bëggee daal jariñoo su bëggut ne baax na waaye nee na du ko sikkal mukk ci àdduna noonu la meloon ci biir këram waaye fonk loolu nit bañ ko dóor nit lool sax nag saa bu la gisee ngay dóor nit rek mu tàng saa bu la gisee ngay dóor nit day tàng jër Ibnu Mas'ud nee na Abu Mas'ud nee na benn bis dama am sama sungóor di ko dóor ba mu yàgg ma dégg kuy wax sama ginnaaw ne ma yaa Aba Mas'ud ni nga ëppee doole gone gi ni la yàlla ëppee doole ko ëpp nee na ma geesu mu yonent yàlla Muhammad alayhi salaam ma ne ko goreel naa ko ngir yàlla goreel naa ko nga xam ne romb bu ñuy dóor gone rek mosu koo bëgg sallallahu alayhi wa sallam waaye fonk it njabootam ba di diisoog ñoom waa këram ay soxnaam lañ yonent bi yàlla la waaye ci mbiri àdduna day diisoog soxnaam gis ngeen ba nubu bëgg a wàccee day ñëw diisoog soxna Xadija mu xelal ko ca la xamee ab yonent yi ca sulhul Hudaybiya
bi mu digalee saxaaba yi ñu yeewi ko ñëpp gàntu am lu naqari soxna Ummu Salama moo ko xelal ne ko génnal rek mootu rey sama xol yi ñëpp dañ topp dañ def li nga def mu daal di def la mu wax mu daal di yéwén waaye mën a muñ ni soxna yi daan def di ko def ni yi ne ci kër yi moo nekkoon ci kër yonent bi léeg-léeg ñu mere ko léeg-léeg ñu kompaloo ko Omar nee na biñ nekkee Makka jigéenu Makka nee na Makka seeni góor ñoo yilif seeni jigéen Madina nag safaan bi la jigéeni Madina ñoo yilif góor yi nee na biñ gàddaay jóge Makka dem Madina suñu jigéen tàmbali di roy waa Madina ku wax rek ñu teg ci baat benn bis Omar nee na ma wax mu àggale soxna si teg baat ma tàng ci kawam mu ne ma da ngay bañ ma tontu te yonentu yàlla ba nekk fee su waxee waa këram di ko tontu Omar tiit daal di ñëw ne Hafsa waaw yonentu islam daan na ko day wax ñu koy tontu léeg-léeg sax ñu tongu ko ba guddi kenn du ko nuyu mu tiit ci loolu dem laaj Hafsa ne ko waaw yéen da ngeen mere yonent bi léeg-léeg kenn du ko nuyu mu ne ko waaw léeg-léeg kenn mere ko de soo ma woon doo ko nuyu waaye kenn du ko xam kenn du yëg ndax jikko ju mat sallallahu alayhi wa sallam waaye bu xàmmee daan na wa Aïcha ne ko yow boo ma dikkilee ma xam ko boo dikkilut naa ko xam mu ne ko noo koy xamee mu ne ko yow soo dikkilee da nga naan wa rabbi Ibrahim waaye soo bëggee da nga naan wa rabbi Muhammad waaye soo meree rek doo mën a ko tudd man xàmmee naa li ngay def noonu la doon dundi ak waa këram sallallahu alayhi wa sallam baax lool yiwén lool yaatu lool du mer lu dul buñ defee daa naq lu naqar yàlla noonu la meloon ak i soxnaam ubbi ko ci kanam luñ ko mën a def mu di ko dégg lu ko way wax mu déggu la waaye noonu la meloon ak i doomam mel kook surga yi nekk ci biir këram soxna Aysa nee na mas naa seen Fatima mu ñëw da ko gàttandu teg ko ci tenkam mu toog mu déey ko ay wax Aysa jooy mu déey ko Aysa ree ginnaaw bu yëpp salam demee ci la soxna Aysa laaj soxna Fatima looloon lu mu la déyoon ba nga jooy ree mu wax ko ne ko sama dig jege na ma jooy mu ne ko waaye sama njaboot yaa ngi njëkk a fekk si nee na ma ree ne ko sekkarale woon nag du ma ko woon wax mukk feeg génn àdduna waaye fonk doom yi ba nga xam ne fekk na imaam Ali bi mu amee Xasan daa juddu Ali tudde ko xaran yonent ñëw ne ana sama doom ji nu ngeen ko tudde ñu ne ko xarbu mu daan ne innahu xasan tudd xarbu de xasan la tudd nee na ci déwén sa soxna si amaat doom mu diggat ne ana sama doom nu ngeen ko tudde Ali ne ko xarbu waat mu ne ko déedéet Xuseyn ku ñetteel ka mu waxaat ko loolu mu ne ko Muhassin ne ko ñetti doom yi ma leen tuddee ñett ñi Shabar ak Subayr ak Mushabbir laa leen tuddee nga xam ne fonk leen ba ay tur moo leen ko doon tànnal daan na julli boot kenn ci ay sëtam Umaama def na ko ba tey boot ko bu sëggee mu war ci kawam bu siggee teg ko ci suuf mas na julli yàgg lool sujjóot bi ba saxaaba yi jaaxle bi mu sëlma la ñu wax ko mu ne sama doom moo ma waroon te bëgguma mu wàcc te doyul nekk na ci kaw minbar di xutba Xasan ak Xuseyn nekk ay xale ñëw di dox di ko wut si mu wàcc fab leen teg ci peggam ci kaw minbar bi kon di xutba daan ne suñu borom daal la waxoon ne innama amwaalukum wa awlaadukum fitna bi ma leen séenee ñuy dox amatuma sago daa wàcc jël leen kon ci biir këram ay njabootam ci fekk ko ci jàkka ji tàngut néewut nañ leen yóbbu waaye daa jël wuuf leen àggale lam doon def ci julli nga xam ne moo gën a màgg ci yàlla di boot gone di julli wale loolu daan na ko def bi doom Ibrahima faatoo dañ ko gis ndeysaan muy tuur ay xéewal bët yi sotti ci la doon waxe naan al aynu tadma wal qalbu yaxzan waaye wala naqulu illa ma yurdi rabbana wa inna li firaqika ya Ibrahim li firaqika la mahzunun bi Ibrahima noppaloo dane bu ko kenn denc te gisuma
daa ñëw ndeysaan ba tiim ko door a wax na yóbbu leen ko. kon noonu la fonki woon njaboot gi di leen wutal ay tur yu baax di leen tànnal. waaye fonk it ay surgaam ci biir kër gi surga yi nekkoon ci kër gi ñi ay moomeel la ñi mu goreel leen waaye daf leen a fonkoon ba jàppe leen boppam. Anas nee na bokk na ci ñooñu newoon ci kër yonent bi nee na liggéeyal naa yonent sa fukki at mësuma wax uf maanaam mësta yëkkati kàddu bu ñagas jëmee ko ci man. nee na mësuma def dara ba mu ne ma lu tax nga def lii musuma ñàkk def dara ba mu ne ma lu tax defoo nanga. bokk yi xooleen googu mat gone gu ndaw ci kër doo jànni doo wax lu ñaaw doo gëdd doo toroxal noonu la meloon. nee na liggéeyal naa ko fukki at musuma dóor musuma ŋàññ mëst sax ñàngal kanamam sama xar saa yu ko jubee day muuñ saa yu ko jubee day muuñ sallallahu alayhi wa sallam. àgg na ci daan liggéeyal sax ay surgaam yooyu. benn bis soxna Ummu Ayman Baraka ab mawlaam la daa ñëw fekk yonent ay salaam muy naan mu ne ko yonent bi mayoo ma naan. soxna Aysa ne ko yow liggéey wax yonent yàlla bi taxaw fii naa ko mayoo ma naan. xam nga lu Ummu Ayman wax ne ko li ma ko xitmaa moo gën a bari li ma koy ñaan. mu daal di wax na dëgg de daal dem tànq ndox jox sallallahu alayhi wa sallam. Ummu Ayman sax moomee la ci sa biir kër ne la may ma ndox nga dem tànq ndox. loolu bokk na ci lii firndeel ak matam. daan na waxit ne seen njaboot gii di seeni surga ci kër gi seeni mbokk leen yàlla leen def ngeen yilif leen. ku ci am mbokk nag lu mu lekk na ko ci jox mu lekk lu muy sol na ko ci solal te bu leen leen teg luñ mënut te lu ngeen leen teg na ngeen leen ci jàpp. moom loolu ndigle njaboot gi ñu am ci kër gi muy say surga nee na looy lekk na ko ci jox bu lekk lu baax di ko jox safar. kon jëlale ne soxna yeeg doom yi surga yi ci kër gi la wax ne bul lekk aw ñamu nekkul bul sol luñ solut boo leen di liggéeyloo it sañ nga ko waaye bu leen teg luñu attanu te loo leen mën a liggéeyloo nag leen ci jàppale. bu leen teg rek ñuy liggéey nga toog di seetaan waaye dama jàppale leen. mbokk yi noonu la yonent ay salaam meloon ci biir këram ak ay bokkam ay doomam ay soxnaam ak ñu ko daan seet si ba ci gone ñu doon daje léeg-léeg bu ma saan a génn gone gu mu romb nuyu la ay xale yu ndaw lay romb di leen nuyu ñu di ko kar di ko wax seeni soxla mu toog di leen déglu. nit ku ne it ñëw na këram seet si ko mu neen agsi kon doontul kuy tëju ndax yonentu yàlla la royuwaay la ci loolu. dañ ko soxla ku ñëw mu dalal la jigéen gu ñëw jaar ci soxna yi mu agsi ci moom góor gu ñëw jaar ci góor ñi. léeg-léeg kër gi yëngu jigéen ñi kompaloo ko waaye day dal ànd ak sago. wax naa sànq ne mas naa dem ci benn barab lu mat weer fekk boobu tànkam day metti waaye mu giñoon ne daal waa kër gi dañ la kii ba Omar fekk ko ne ko ndax danga saxaaba yi fekk dañoo siiwal ne yonent bi wàcc na waa këram yi. Omar fekk ko fa ndeysaan mu ne ko da ngaa bàyyi sa waa kër mu ne ko déedéet bàyyiwuma leen waaye damaa wax weeru yàlla woo xam ne moom naa leen sori. booba complot yi daa bari léeg-léeg ñu wax ay wax ci biir daf ay def kii waxante ay wax mu dégg ko mu wax kii dara ne ko bu ko nettali mu nettali ko. waaye loolu lépp mbokk yi liñ ci jàng ñun mooy kon ndekete lépp luy xew ci kër yi mi ngi doon xew ci kër sangu bindee fi waaye ak matam ak maandoom taxoon na muur lépp. kon royuwaay la ci jaboot ju ne ci biir këram na nga xam ne li la sa njaboot di def defoon nañ ko ku la gën mu muñal pour muñal. waaye jaboot it war naa xam ne yonentu yàlla Muhammad alayhi salaam di yonent yàlla jéggal ko bakkaram yépp
mu wàcce boppam di ànd ak njabootam di bokk ak ñoom di lekk di leen jàppale bu ñuy liggéey di rat ay gàttam di fóot mbubam léeg-léeg di jaxasoo waa këram ni kenn nit di jaxasoo kenn ci waa këram. war ngaa xam ne kon royuwaay la ci loolu ko war na ko ca roy jikko yu mat yooyu mbokk yi bokk na ci li taxoon yàlla tànn ko waaye nag ak dundam mi nekk loo xam ne li tax ñu sañ cee waxtaane nii mooy day royuwaay ñu sañ a waxtaane léppam ngir ñu mën cee roy rafet njort lool lépp lu lay leer wax lu leer nañ moo taxit ñu war cee jàng loolu boobu soxna Aysa jàppee na yu ne sam daa génn jëm feneen mu topp ko léeg-léeg nit soxna daf lu mel noonu dina laaj doon na ko leeral ñàkk leeral day yokk am lënd waaye yonent bi alayhi salaam daa wax soxna si la xew Jibril la ñëw ci man déey ma ne ma demal sa borom nee na nga dem ci armée ne jéggalu leen ma bañ nga yeewu wax ko nam tamit lépp dellusiwaat soxna Aysa xam ne kon leer na daan na ko waaw kay waaw man su may ñaanal diw lu may wax ca la ko waxee salaamun aleykum diyaara qawmi muminin inna insha allahu bikum laahiqun yarhamullahu almustaqdimina minkum wal mustaxirina minna ne ko booy siyaare ay armeel wala nga ñaanal ay néew na nga wax lii sabab si ñu tàmbale woon kon matut jikkoom ak it lu mat a leeral mu di ko leeral loolu mbokk yi yëngu islam royukaay la ci woon kon yàlla na ko yàlla fayal yàlla na yàlla dolli waa may ngërëm waa may leer ci kawam ci guddi gu tedd gi di ñaan yàlla dolli mbaax ngërëm it surgam bi ne woon fii doon dund sunnaam ba tey jii lépp xew ci fu ñu màggale yu tay salaam mu màggale nu ko raw noona ba tey barab yi ñu koy màggale yëpp bokk na ñu gën a ràññu ko barab bii mu nekk xadimu rasulillah di ko xitmaal ci sunnaam ba bu guddi gi di kayit di si waxtaane ku dul moom ni ko suñu taxaw waxe léegi yàlla na yàlla doon la ngërëm sëriñ boobu sàmm njabootam sàmm xalifaam bi fi nekk Cheikh Mouhamadou Mountakha waaye sàmm jullit ñëpp ñu teewe xew yi déwén yu bari te rafetoo teewin lislaam di yokk yonent bi ay islaam di gën di ami ndam mbaax di gën di tasaaroo ba bañuy dekki ëllëg ci ron yonent bi ay salaam ñu pang ñu ci ab kuréelam minan nabiyina wa siddiqina wa shuhada wa salihin wa xasuna ulaika rafiqa maa ngi jéggalu di baal waq wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. barakallahu fiik. yaakaar naa mbooloo mi ñun ñëpp ñu doon teewlu te doon topp waxtaan wi defe naa li ñu waxoon ci njëlbéen gi jot nañ koo gis waxtaan wi gàtt na waaye amu na njariñ yoo xam ne ku doon waxtaan ba suba it mënoo indi lu ëpp njariñ loolu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu lim doon wax ñun ñëpp noo ko dégg jërul gàttal jërul guddal jërul leeral ndax gàtt na leer na te gàmm nag li muy jëriñ dëgg nag mooy lii gàmm li muy jëriñ dëgg mooy xam la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga ne lii mu wax ci benn waaye bu doon dund ci këram di ca dundee dundin wu rafet wii dundin wu mat wii képp kuñ ko nettali te nga gëm ko da nga bëgg waa jooju da nga ko bëgg ci sa xol te boo ko bëggee ci sa xol da nga ko roy te boo ko royee daal di jariñu àdduna ak alaaxira képp koo xam ne boroom kër nga walla ñu ilif la soo digloo waxtaan wii soo delloo war naa soppi sa jikko ci saw doxalin ci sa biir kër kenn ku ne ci nun war ngaa jàpp ne tey jii bu subaa war ngaa soppi saw doxin ci sa biir kër ndax jàpp ma ne am na kenn ci nun koo xam ne nii mu nettilee noonu ngay doxalee ci sa kër jàpp ma ko kenn ci nun koo xam ne noonu ngay doxalee ci sa kër kon li dalee suba rek ku fi jógee rek bu gàmm gi jeexitalee ci yow nam war a jeexitalee ci yow soo demee da nga soppi sa doxalin ak sa waa kër ndax doonu mu ko wax tàmbulee huwa naasu wal miizaanu loolu am solo la huwa naasu wal miizaanu mooy nit ku mat naas nit ku mat yonent bi ak matam fi nga koy xamee mooy dañuy wax ne doomu aadama du mat ñun bu ñu tagg doomu aadama sax dañaan bu juumee dañaan ah doomu aadama de moom du mat yàlla ko bindee noonu moom nag muy doomu aadama ba noppi mat muy doomu aadama ba noppi di doomu aadama yépp waaye mat sëkk nag ba noppi moo tax mu nekk miisaan
ndax bu manqué woon la manqué du ko mën a jàngale. misaan boobu mu nekk nattukaay kenn ku ne di ca xool sa bopp ba xam noo toll bu fekkonte ne léegi matul kon day am lu manqué loo xam ne doo ko mën a roy ci moom. moo tax mu nekk ku mat di nit ku mat ba noppi di royukaay ci di ñëpp yàlla na ko yàlla fayal. kon mbokk yi waxtaan waa gi noonu suñu fi jógee li ñu fi jëlee bu noppee ci waxtaan wii jàngkat yi daal di commencé jës bu daal di commencé muwaay bu daal di commencé muqaddimaat kon suñuy xel leer na ci lii mu fi wax suñuy xel leer na ba kenn ku ne mën a jëfandikoo li mu wax waaye bu ñu ci jógee nag jëm ci liy dundal suñuy xol guddi gi tey jii moom ñaar yooyu rek lañ ciy jëlee luy dundal xol ak luy dundal xel liy dundal xel mooy lii mu doon wax mooy dundal xel waaye lii dundal xol mooy lii ñu bëgg a jëm mooy xasaay di ñu bëgg a jàng kon yàlla nu yàlla fayal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yàlla nu yàlla fayal Seexul Xadim mi nga xam ne lii lépp bu mooma ndax guddi gi fonk gum ko fonkoon ca lañ koy royee ba di ko jéem a defee nii ñu koy defee fonk gum ko fonkoon rek moo tax ñu di ko jéem a def nii ñu koy defee ne am na ñeneen ñu koy def feneen waaye jàpp mu ne bu fekkente ne sellal rek la defin wu sell defin wu dëppook sunna yaakaaruma ne am na beneen barab buñ koy defee lu gën a sunna woo ni ñu koy defee fii yàlla ko yàlla nangul nu ko te fay nu ko te fayal nu ko moom Seexul Xadiim radiyallaahu taala anhu te képp koo xam ne fekke nga jataay bii yàlla may la ci pay gu toll ni loolee mu wax ne yaquuduna lil jannati ta'zimuhu bi sunnati yàlla nañ ko màggal ci sunna màggal googu ci sunna yàlla nu jural lam ca wax mooy yaquuduna lil jannati dana nu ommat ba tabal ñu àjjana te ku tabal àjjana rek li nga bëggoon lépp da nga ko am kon waxtaan waa ngi noonu ñun ñëpp ñoo ko déggandoo nu bàyyi kon jàngkat yi dund suñuy xol buñ fi jógee bu subaa kenn ku ne ci nun na fas yéene soppiku ci biir këram su fekkoonte ne gàmm gu jot kenn ku ne da ngay fas yéene benn tomb bi ñu waxtaanee boo demee balaa déwén da nga ca roy lu bari bu déwénaatee ñu amaat beneen tomb royee ci lu bari bu déwénaatee ñu am beneen tomb royee ci lu bari ku ko def soo àggut it da nga raw ñu bari soo àggut da nga raw ñu bari te raw rek loolu lañ la digal képp laqad kaana lakum fi